xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Touré ñu gën koo xam ci capitaine Touré te ak personnalité publique ak politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di directeur général bu ASP ginnaaw ba ko ñaari journaliste te kenn ki di uyoo ci turu Alima ñu gën koo xam ci Diba Diallo waaye tamit keneen ki di uyoo ci turu El Hadji Fatou Silla ginnaaw ba ko ñaari ñoo ñu tiiñalee daal dina leen di porter plainte bañ daal di leen di teg loxo coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Alimata ñu gën koo xam ci Diba Diallo dafa bind woon akub article daal di ciy wax que ne kii di capitaine Touré ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk directeur général bu ASP ay pratique yu bon la fa daal di nekkee ndax ne kii di capitaine Touré dafa daal di nekk di recruter ñoo xam ne ay mbokkam lañ di recruter ñoo xam ne ci membre famille lañ daal di nekk waaye tamit daal di fay gérer bu bon boîte boobee kookee nag di Alimata ñu gën koo xam ci Diba Diallo ginnaaw ba mu amalee article boobee ba noppi da ko jëloon daal di koy publier ci site bi ñu dippee les jeunes reporters du Sénégal ginnaaw ba kii di Alimata ñu gën koo xam ci Diba Diallo amalee li ni mel kii di El Hadji Fatou Silla akub journaliste comme moom daa jëloon article boobee daal di koy publier ci page Facebook am ginnaaw nag ba kii di capitaine Touré gisee publication boobee ci la déposé woon plainte daal di koy jëmale ci jëmm ñaari journaliste yooyee ñooñee nag dañ leen a njëkkoon a daal di convoqué ci réewu Sénégal waaye mbir moomee mujjuwuloon fenn waaye nag barki démb ñoom ñaar dañ leen a owaatoon jëmale ko ci li ni mel te jëloon nañ leen daal di leen di placer en garde à vue ba noppi daal di leen di déférer ci kanamu procureur ngir ñu daal di layoo jëmale ko ci kàddu yooyu nga xam ne dañ koo yëkkati woon daal di tiiñal kii di capitaine Touré si nu mu yoree agence buñ ko daal di dénk te muy ASP. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.